xamante ni tey bàyyi ngeen seen liggéey ndax bés bu mag bi jagleel ko tariqa Xaadiriya organisé ko te jagleel ko tey di ñaan ak maanaam toogante ay xalaat pour xool maanaam lan moo war a mën a jëmal waxuma sax communauté bi rek mais askan wi kanam Sénégal kanam ba mu law si Afrique law si àdduna yëpp kon donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am contentement bu baax ci invitation bi mu ngi lay nuyu lool ndaxte yaakaar naa ni am na ay yeneen kilifa yoo xamante ni tey jii waroon nañ leen mën a gis invité leen teg leen fii mais ñu jël suñu jëblu xeet yi mel yéen a koy def conférence bi tey jii ñu jëmale ci entrepreneuriat des jeunes et des femmes au Sénégal man dafa ci toppal ne un levier de transformation inclusive lu tax ndaxte tey dinañ ko xool suñu duggee tout près ci suñu document mu mel ne tey su ma xoolee Sénégal mën nañ ni soo jëlee téeméer bu nekk juróom-benn fukk yi ak lu tegal ay ndaw lañu te ci biir loolu dafa am ay jigéen donc kon day laaj ñu toog xool loolu noonu lan la ñu naka la ñu war a mën a def ba nga xamante ni dinañ ko mën a fexe ba nga xamante ni ñii du ñu doon ay employé rek mais dañu doon ay employeur maanaam doon ay profil doon ay leader te leader ci boobu noonu du yem rek suñu jëmm ndaxte soo xoolee ni dafa am ay jigéen am ay góor te dañuy wax ni toujours da dañuy ci yenn dëkk yi après di ngeen ko gis suñu biir présentation di ngeen gis ni jigéen ñi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci gox goxaan yi ak région yi nga xamante ni moo gën a sori ci biir Sénégal boo xool ñu tàmbale rek ñu xool ne su ma xamee kenn ku commencé waxal ko ko yoon commencé na